contentement bu baax di leen ñuy jaajëfalaat yéen mbokk internet yi nga xam ne yéen topp seen seen bi di Xel Mu Sell TV di ñaan si réew mi jàmm di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi di ñaanal way dawli fi ñu tëdd yàlla leen yàlla yërëm te xaale àjjana di ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk lal hôpitaux yàlla yàlla fugg seen bopp te dellu leen seen activité di ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw te seen coobare yóbbu leen fa yàlla leen fa yàlla génnee te bañ faa delluwaat comme niñ ko daan defee rek seen émission bu rëy bi nga xam ne sax du ngeen koy topp muy jotaay làmb te dañoo déplacé wu ñëw ba diwaanu Malika seeti fi benn kostu di kostu baare kostu ikri jaxaay mbooloo fu séene am ak moom waxtaan bala may sori dama koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi ma dugg ak moom si waxtaan kostu baare ñu ngi lay ziar. waaw maa ngi lay fay di nuyu seen bi Xel Mu Sell TV di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñooy topp site bi di leen jaajëfal avant tout d'abord si jël si bi ngeen ma jël si may nuyu Sénégal gépp di nuyu Kër Massar département bi yëpp li ko dalee Kër Massar ba Jaxaay waaw kon ni nga ko waxee rek coach Bara la bu école de lutte Boy Seye bu Jaxaay maa leen di nuyu Codé sama rakk la xam nga nekk sama rakk ju baax ñu bokkoon ci li ñuy yëngu tey bu yàlla dogalee lii ci moom tamit ñu ko siy jaajëfal di nuyu sama jigéen bi ngeen àndal di ko ziar bu baax a baax a baax di nuyu monde làmb yëpp nag waaw di leen ziaraat yow it waaw di la jaajëfal tamit. est-ce que mën nañu xam kat mooy kostu baare. waaw coach Bara benn waay la waaw bu nekk fii juddoo géej waaye màggee yëmbal mais mën naa ne sama enfance yëpp yëmbal laa ko defee parce que fa laa màggee daanaka sax damaa jàppoon ni man yëmbal laa juddoo mais bi ma màggee ba toll ci am quarante ma xool samay kayit si laa gis ne ak géejawaay ma xam ne man géejawaay laa juddoo mais mooy feer nag ci màgg bi ma màggee yëmbal parce que sax man ku ma laaj sax dama naan la yëmbal laa juddoo parce que sama lépp yëmbal laa ko defee ma nekk fa xam nga nekk benn jeune di yëngu ci li nit ñi di yëngu muy sport mooy maanaam si li ma nekk tey di ci yëngu nekk ci coach waaw dama ci am ay jaar-jaar parce que dama ko pratiquer ba pare nekkoon naa mbër bay si suma waar ba fi yàlla ne foofu laa mën a yem ma yem fa jóge fa xam ne lii sama passion la man maa ko bëggal sama bopp ma nekk ci yàlla mayuma ci pour ma dégg ci daali am ci ay millions ma ne garaawul quoi moo bàyyi su ma ko amul ci sama jëmm war naa mën a tàggat ay boy jéem see nekk ma doon ànd ak tamit ku mel ni Boy Seye ñuy ànd di jug di daanu maak moom ba boo xoolee fin carrière am yu si ëpp daal ñoo ko ànd maak moom muy Boy Seye numéro 1 Modou Mbéri Seye ñoo ci ànd di ci ànd ba mu xëy tey écurie bi am fekk ñi ngi woon Kër Massar mbooloo maak moom biñu jógee Kër Massar mbooloo ci écurie bi lañ dal biñu dalee ci écurie maak moom ñoo ci nekkoon ak ñeneen muy metti ñu koy jaayante muy metti ñu koy jaayante gars yi di daw ba mu des fa maak moom it bi mu demee ba def li mu war a def ci làmb jóge fa dem Espagne bàyyi maak écurie bi boobu ba léegi ma nekk ci écurie bi di jug di daanu ba yàlla mi ngi mooy suturaal tey écurie bi ñu ngi koy dégg fi ñuy dégg yeneen écurie yi kooku mooy coach Bara. kostu baare est-ce que mën nañu xam yéen jafe-jafe tamit ngeen am jaxaay bañ gis leen ngeen ñu entraîné fii équipe Malika fii ci Malika fii. waaw jafe-jafe bi du dara jafe-jafe bi maanaam mën nañ ne ñun jaxaay lañ nekkoon parce que foofu mooy suñu siège tey buñ sañoon duñ fa génn mais jaam ak pexem yàlla ak dogalam parce que boo xoolee ay at ci ginnaaw fii ñu ngi fi bëgg a def 2 saisons yoo xam ne ñi ngi nekk fii mais liñ fi indi lu ndaw la du détail boo xam ni sax jar na di wax wala di waxaat mais fa lañ nekkoon nekk ci benn école bu ñu naan école 12B mooy koñu Boy Seye ñu ne fa di fa liggéey macha allah école bi jaar yoon baax suuf si sax boo koy seet nii la meloon ñu fay liggéey di fa liggéey mais mbiru yàlla école bi jekki benn année mu am ndox mu bari bi mu amee ndox nawet bi jeex ñu def 2 mois 3 mois saison bi tijji ñu dem fa bi ñu fa demee mu xaw a am tuuti suuf ñu nekk ci di si jaayante di ci dem di ñëw mais ku na xam ne ne entraînement mbër laajul fu wow laajul kekk si ku ko xam boog dañ la laaj. waaw dafa laaj nga nekk si suuf su bari ci côté contact booy buñ daanoo bañ a gaañu wala bu ñuy daw di daw ci kekk bañ a def faux pas boo xam ne mën na leen indil sévi wala mu indil leen genou yàq seen carrière bi ma demee ba xam di jaayante ci loolu gis mbëri commencé tamit ñoom seen biir ñu koy jooytu naan fi ñu nekk dafa def nii di commencé di jooytu ma xam ne tamit dëgg la parce que man sama wàllu bopp sama biir xel maa ngi xool fu may entraîné ba jëlee fii booy yi bi booy commencé ñaxtu ma ne nag kon jug jot na ci laa amee benn terrain bu ñu naan terrain 18 mi ngi jaxaay ñu nekk fa tamit passé fa ñaari saison yu baax 3e saison bi ñu fay def ñu commencé def nawet bi ñëw bi nawet bi ñëwee tamit foofu nawet bi def ko ni mu defoon école bi jël fa ba équipe waaw benn équipe nawetaan bu nekkoon foofu sax dafa mujj tuxu mooy AC 18 ñu nit ñu toog amuñu fu ñu dem tombanteeg ma am fii sama rakk bu jigéen jënd fii kër jox ma travaux yi ma yor travaux yi saison bi di waaj a tijji ma ne kon ko saison mi ngi tijji te amuñu fu ñu jëm te géej gi kenn moomu ko ñu def ma waxtaan seeg ñi ma war a waxtaanal ne leen kon ko man fii laa féete
te fii laa nekk xaw ma kañ laa fi jóge ndax bâtiment bu mag laa fi yor xaw ma travaux yi kañ lay jeex mënuma jóge fii ñuy dem feneen parce que 18 ndox mi nanguwaat na ko école 12B ndox mi nangu na ko léegi xam nga ni ñu def en attendant nañ ñëw Malika di fi jóg di daanu quoi ba yàlla may ñu feneen foo xam ne mën nañ fa entraîner ci parade bi fii ba Kër Massar wala Jaxaay wala fu mu mënti doon ñun loolu moo ñu indi. mais est-ce que du indi ay jafe-jafe surtout tamit ngay ñëw di entraîner Malika nga am boo amee adversaire yoo xam ne dañoo dëkk Malika est-ce que du indi ay jafe-jafe surtout. non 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 ban jafe-jafe lay indi ban jafe-jafe gis nga lii sport combat la sport combat bi ci biir sport combat bi dafa nekk loo xam ne sénégalais moo ko moom te ñun ay sénégalais lañ lii suñu sport national la bu génnee cadre sport culture la du dëgg tey dama lay wax rek xam nga du yoon sax ngay jël ay repère ci ay mbër mais mënul ñàkk Modou Lo kan moo ko gën a dégg daali ci fii kan moo ko gën a nekk champion. Modou din la koy liggéey déggoo ma Modou kañ la non du lépp deful léppam din sax mais Modou kañ la gëj ñoom kañ lañ gëj seen école boo demee jàmbaar léegi ci tefes fi la ñuy entraîné ñëpp fa lañ leen romb Modou bi mu daan Ama Baldé combat mënul weesu combat soog ci loolu ci géej gi la ko préparé fa lay contacté fa lay defee lépp amul benn yoon bu mu laqatu bi mu ñëwee la def Ama te ñoom Ama dem nañ di xooli entraînement am lu leer laa lay wax boo ko yëgee boo ko yëgul ñoom ñii dañuy man samay mbër dañuy am combat des fois wax ma ci mbër mi loo xam ne man damay tiit sax te nit la ñuy yónni mu dem fi muy entraîné te ñooñu ci école la ñuy nekk kon nga nekk ci école ak nga nekk fii xam nga lan la na gars yi bàyyi caaxaan yi gis nga ñun buñu leen di gunge ñoom nañ jéem a gunge seen bopp ñun fii buñu fi ñëw man moto laa yor su ma paane maay dépanner sama bopp su may ñëw fii maay jëndal sama bopp essence king président écurie la entraîneur laa ko mujj def parce que man su ma amul jot moom moo fi nekk taxawuma jàpp ci booy yi xam nga la mooy problème bi lii ku ko bëgg di nga ñëw entraîner te fii bi ñu fi nekkee 2 saisons yu ñu fi def macha allah ñu ngi siy sant yàlla baax dañ ci am ay résultats yu bien ci côté état de forme booy boo leen gisee buñ summeekoo tey booy yi dañu am lu leen ni ñu si bëri am na lu leen téye mais booy boo leen fekkee fii ñu summeeku da ngay gis état de physique yu ñuy yor nga xool seen état de forme ci contact nga gis leen ñuy développé di changé kon fii man gisuma fi ngaañ quoi man sama wàllu bopp te ñoom it gisuñu ko fi buñ la ko waxee buñ ko waxul ñoom fi gis seen bopp kon ban problème moo fi am. est-ce que mën nañu xam ne leader yi nga xam ne ñoo nekk si écurie Jaxaay yan saata tamit leen règlement bi nekk si écurie bi tamit teg. waaw ñun moom suñu règlement simple na simpleul metti na mettiwul. yan mooy règlement yi. waaw kay ci ku ko bëgg du metti ñun suñu règlement lenn la boo fi ñëw dinañ xam yow la kan avant tout d'abord di nga ñu indil ku mag ñun mbër du ñëw rek ñu jël ko ci coobareem amaana sax daan nañ ko def ci ginnaaw mais léegi dañoo soppi doxalin parce que jamono buy dox da ngay dox ànd ak moom boo ñëwee dinañ jéem a xam yow la kan xam fan nga dëkk xam da ngay liggéey wala liggéeyoo est-ce que yaa ngi may dégg ñun mbër mu ñu xam ne da ngay tux cigarette tux mu métti rek waxuma la leneen tux mu métti rek buñ ko càmbaree ci yow après da nga ñuy abal quoi buñ la teree tux nga bañ ñu terewaat la ko nga bañ après yow da ngay dem. ndax àndu tëng mbër. non même bu àndu tëng mbër ñun dañuy éduquer ñu ne éducateur lañ parce que jëluñu ay xale rek pour di leen utal doole di leen bàyyi ñuy def n'importe quoi. kon daal mën nañu école formation la. non lii école de lutte la école de lutte luñ ci xam école boo ko déggee mooy fu ñuy jàngalee non. waa nit nag boo koy jàngal yoon la li nga ko war a njëkk a jàngal mooy éducation bu bien ngay def ci moom mooy éducation de base mooy lan mooy nga yar nit ki ba pare ñun dañuy bëgg suñu mbër bu nekkee fii bu nekkee ko ñoom di def daka sudul noonu sax buñ ne ko sa kër su baara mi ngi ñëw wala kii nga ngi ñëw mu am sañ-sañu bàyyi même buñ ñëwul wala ñu ne ko ñoo ngi woo diw mu xam ne buñ ñëwee même bu dul ragal mu jox ñu cër boobu parce que dina xam ñun lan lañ bëgg ci moom parce que ñun mbër dañ lay bëgg a jëlee 1 yóbbu la 100 ñun si loolu la ñuy dox kon képp ku ñuy jël dinañ la teg ci axe yoo xam ni mooy loolu ma ñëw yow ci côté règlement ñun suñu règlement mooy heure entraînement ñëw heure entraînement wàcc heure entraînement lundi au vendredi la ñuy def ci biir weekend bi da nga am fooy dem yow athlète bi di nga woote ci écurie bi ah man kat coach wala président écurie bi suba damaa bëgg a dem fii woo naa coach bi jotuma ko soo ko gisee waxal ma ko ne ko damay voyage yi wala yónni nañ ma bërëb sàngam wala dara daf maa dal wala sinon nga ne guddee naa wàcc parce que nee naa la ñun mbër mu amul liggéey duñ la jël parce que nit soo ko utalee doole te amul liggéey jàppul ci dara amul lu moomal boppam naa la xamal ñaar bu defee leneen ëllëg yow yaa bokk nga si ñi ko def loo waaw te ñun taluñu loolu ñun dañuy liggéey bëgg nañ xale yi di am doole nu mu leen neexee bëgg nañ tamit ñuy wàcc di am loo xam ne ñoo ko moomal seen bopp bu leen nit may lu ñu reeree sax ñu am lu ñu reeree ba buñ gisee yëfu jàmbur bàyyi ko fa dem seen yoon waaw équipe bi yan mën nañoo xam yan champion tamit ñoo fi nekk surtout waaw bëri nañ nag quoi wax dëgg yàlla bëri nañ ay champion parce que boo xoolee am nañ fi Boy Seye numéro 2 mooy tëdd fii lu équipe pour l'instant parce que mook Seye 1 ñoo fi nekkoon bi Seye demee moom la fi bàyyi parce que Seye après dafa déclaré woon bàyyi na bëre bi mu déclaré na bàyyi na bëre moom moo fi nekkoon parce que ñoo fi nekkoon di jug di daanu ñu jël Seye mu avancé parce que nit loo xaarul du la fa fekk
waaw am nañ fi Ama Malika tout récemment la fi ñëw yàggu fi mais ci athlète yi la bokk am fi ku mel ni Mama Lamine am nañ fi Caatu Jaxaay mooy kee ma la wan am fi King 2 am nañ fi Ras Boy Sénico ak ñeneen ak ñeneen bëri nañ champion yi bëri nañ parce que moo nekkee di lim mbëri nekk fii xajul ci émission parce que émission quelques minutes lañ fi am waaw mais suñ jukkee ñooñu jukki nañ ñëpp waaw bëri na champion mais ñooñu ma la limal nekkul question ñeneen ñi dañ leen xeebool duñ champion ay champion lañ mais dañuy jëlee ci kaw rek wàcc fu ñu mën a yem ñu yem foofu bu ëllëgee bu ñuy wax tamit dañuy tudd ñeneen voilà noonu la demee. est-ce que mën nañoo xam ne bilan saison bi tamit ci biir équipe bi. waaw saison bi day doog a démarrer ñun dañuy doog a démarrer quoi suñu saison parce que bi saison bi démarrer léegi war na mat parce que boo koy seet. ñaata journée ngeen amagum. non ñun benn journée rek lañ amagum muy combat Ama Malika benn journée lañ am ci ndam mais ñi ngi waajal ay journée parce que ñi ngi si 3 combats xaw ma 4 yu ñuy waajal parce que Boy Seye numéro 2 mi ngi war a bëre le 28 janvier grand combat mook Anaconda ñi ngi am tamit Mama Lamine mi ngi war a bëre armée 2 bu écurie Rock Énergie waaw am nañ tamit Boy Ras combat am parce que daanaka ñi ngi si dernier réglage yi ñu ngi koy pare mbaytin tamit tey lañ demoon ci combat am di ci nekk kon ak yeneen combat yoo xam ne ñi ngi ci King 2 tamit mi ngi am combat su ma juumul le 20 janvier waaw ñi ngi ci jëli si waat ak moom ndax ku juumul tey yaakaar naan axlu làmb dañu dëgmal ay combat yoo xam tamit combat yu am solo waaw ko su baaxee tey yaakaar naan tamit le 17 bi di ñëw tamit diggante Zarko ak Diène Kairé est-ce que mën nañu xam ne Zarko ban avantage tamit la am ci combat bi ak Zarko tamit kii Diène Kairé ban avantage la ci am. waaw combat boobu nekk na combat boo xam ni combat bu neex la ay adversaire de taille lañ boo leen xoolee ci taxawaay nii sutante wuñu lu bari su ma juumul est-ce que sutante am na ci sax gisuma sutante te ba pare boo xoolee ñaari athlète la yuy bëre waaw Diène athlète la mais nag nekk na athlète mais mi ngi daje koo xam ni moom athlète ci moom la dëppee mooy Zarko dafa am benn jikko bu nekk ci moom te gars yi xamuñu ko mental ba baax mooy avant lamb bataille psychologique am mooy day ruube day yëngal yuuxu daw def yo fi xam nga yoo xam ne da nga naan kii bu ñëwee nii lay bëree bu ñëwee ci biir lamb bu arbitre soufflé beneen nit la Zarko di nekk mooy day ñëw ak conscience am bu tranquille ñëw jël cër bu mat sëkk ci adversaire bi mu jox ko kon Diène tey moom it moom booy seet moom mooy uti si Zarko ndax Zarko moo ko jiitu ci làmb bi mu ko jiitoo ci làmb bëri na ak ay adversaire amaana yoo xam ni Zarko bëriwul ak ñoom mais Zarko tamit ay adversaire yu ës la bëreel ku bëreeg Sa Thiès yaakaar naa loolu rek doy na ni bëri na ak champion ndax Sa Thiès kenn gënu ko doon champion léegi tey Diène xam naa ni bàyyam moom moo ko gën a xam sax boo ko indi woon loo koy bëreloo non Diène warul bàyyi tey maanaam Zarko nekk si jàmm mais tamit Zarko ñàkk nekkam si jàmm mooy nekkul Diène day ñëw pataxi parce que Zarko ku ko patamee mu daan la balaa ngaa xalaat mu daan la ñibbi ndax patamee da ngay yomb fekk xeex amut non da nga koy non Zarko Diène sax ñu bañ a xeex ak moom il faut mu cadre ko xool ko xeex ak moom Zarko du xeex nag mais naa la xamal ñaar dafa mën fayu du xeexkat maanaam bagarreur boo xam ne da nga naan Zarko mii xeexkat la du xeexkat de mais dafa mën fayu waaw dafa mën fayu te Diène xeexkat la boo xam ne bu intelligent ci xeex loolu moom wóor na ma man ni mën na xeex mais ci biir xeex bu muy xeex ak kii mooy xeex bi dafa war a wóor ba pare moom Diène warul may Zarko fu mu yàqee nàkkam da ko war a teg lu mu attanul donte ni waaw du yomb nag du yomb parce que Zarko néewul doole te cuunewul mais loo ci mën a dégg mooy bu ko Zarko bu ko Diène bàyyi xelu boppam billaay wallaay taalaay dina ko def loo xam du ko neex du neex ay mbokk Diène dafa war a bëre ak moom ci digg bi wala da ko war a yóbbu làng non dañoo war a bëre ci digg bi Diène warul dem ak Zarko ci làng fan la jëm Diène bu munul ci doole xaw faa am non du bari de déggoo ma la lay adversaire de taille lañ ñoom ñaar tey ni ma leen gisee ñoom ñaar tout récemment maa ngi woon seen dernier jàkkaarloo mooy dimanche bi passé arène nationale ci guddi maa ngi fa ba 2 heures moins léegi tey Diène dafa war a wane boppam ci Zarko mooy jëflanteeg moom pour moom it mu jéem a yéeg dabe ci ay moromam ñi ngi yéeg léegi nag pour lu muy yéegee mooy mu jëflanteeg Zarko jéem koo daan wan ko ni man xale laa kon ko loolu la ko wax ci signature yi léegi xale da ngay jëf-jëfinu xale mais nag Zarko tamit dama lay wax li ma la wax ci Modou laa lay wax Zarko ñi nit ak tofoom la dëgg la mooy magu Diène mais du mag moo xam ne da ngay ñëw patamee ko takk rek sànni fële dem de déet fu laak fayda bu mat sëkk ngay indi teg jom parce que Zarko du bàyyi ku dul bàyyi nag booy bëre ak moom yow da ngay indi lu mat sëkk bañ a manqué dara ndax dama lay wax benn affaire combat bi day am jaay ma wecc ma ndax Zarko da koy def non da ciy am force jaay ma wecc ma léegi nag boo yorul weccit bu doy moom bul sonn jaay ma wecc ma lu leer laa lay wax bindal nga dugal sa poche da ciy am force
soit Zarko teg ko Diène wala Diène teg ko Zarko mais jaay ma wecc ma moom da ko ciy am ñoom ñaar nag ku ci yorul weccit bu doy bu la sa morom ne jaay ma ne la wecc ma mu gaaw boo xefee dina la jox beneen billet boo xam ne weccit bay dina retard bi retard te bu amee balaa ngaa calculer weccit bay dem ñu daan la dem ñibbi lu leer laa lay wax. mooy Bombardier ak kii ak Reug Reug ban avantage la ci Bombardier am su combat bi ak fii ak ban avantage tamit la ci Reug Reug am su làmb ji ak fii. waaw tey man moom li may faral di wax rek laay wax man su may def analyse xooluma lu nit wax wala lu arrangé nit wala lu ko arrangé wul mais en tout cas koo si gis ñoom ñaar ku si nekk am nga li nga bëgg am nga li nga bañ ñaari athlète bu ñu nekkee kenn ki day am lu mu bëgg kenn ki am lu muy bañ mais combat bi dafa am lu ci am. lu ci am voilà li ci am mooy am na différence de âge palmarès yi bokkuñu du dëgg Reug Reug boo xoolee yàggul ci làmb noonu xale la Bombardier booy seet mi ngi ci porte sorteem di gi waa ji génn làmb maanaam bis jaaxalatu ko Bombardier booy seet combat bi am lu mu ciy gagné wala lu mu ciy perte tey Reug mooy ut boo koy seet ci examen la nekk pour jéem a yéeg dem ci kaw moom Reug Reug parce que tey mi ngi jóge ci benn palier bëgg yéeg ci beneen palier léegi tey Reug Reug man ci moom laay ñëw maanaam Reug Reug tey li ko arrangé woon ci combat bii nii loolu lan la mooy mu jéem a cadré Bombardier du mbër moo xam dañ koy song ci axe bi maanaam dugg ci centre de gravité maanaam song ko ci digg bi. kon daal bu ma juumul latéral la wa demee ak moom. non day jël tànkam xool Reug ak tànk bu Bombardier mënti teg Reug Reug dafa war a jël tànkam teg ko ci wat tànk Bombardier dox ci côté bi bu doxee ci côté bi Reug Reug doon na mbër moo xam ni loolu moom dama koy wax ci moom qualité bu mu mënee la mooy song Reug Reug du song mu raté li mu koy def bariwul donte ni song na saakee sax am ci ay jafe-jafe parce que boobu poids ba mu indi la moomul mais Reug Reug bu amee poids bu mu moom du song mu raté te li ma koy conseil mooy buy song Bombardier du ko song ci ndigli maanaam du ko song ci kaw da koy song lu ko dalee ci ngemb li jëm ci tibia bi lu mu gën a suufee mu gën a baax ci moom bu amee ci tànk bi su ko jéemee yëkkati muy boof mu jéem a putuxlu jàll ci ginnaawam su ko mënee xaajala sax bañ a dem ci ginnaaw ma nekk ci diggante bi bu Bombardier mbotee mu jéem a def ni mu defoon contre Gris 2 mën na ci amee lu bari beneen bi mooy su mënul am loolu war na yërnu Bombardier génn buy ñëw mu jéem ko fàq def ko ni ko Eumeu Sène defoon bu jàllul bu deful kat appi mu jéem a jàll ci ginnaaw éliminer ko. Bombardier damaa gis ku ko mës a yéen doon la crochet droit am boobu. non moo tax ma ne la Bombardier boo koy song doo ko song ci digg bi boo ko songee ci digg bi crochet droit bi ngay jël te crochet droit boo koy jël doo xam fu muy jógee Bombardier du jam ñaari crochet rek la yor ay brancal lay dóor boo ko xoolee une deux lay dóor une deux bi ñi lay ñuy jógee nii maanaam day mbaar bu la mbaaree pour nga mucc ci mbaar bi problème la Bombardier dama ne la boo ko Reug Reug tey su ma ko yóbboon ci flanc Bombardier bi lay dox def ouverture bu Bombardier ne jay ku mu jëm koo jàpp ji li ci ëpp avantage mooy mu teel a jàppanteeg Bombardier beneen bi tamit mu moytu gis a ngaas ak Bombardier giita ngaas mooy maanaam Bombardier di dóor muy dóor Bombardier mën na ko dóor mu daanu. Bombardier kon moom ban avantage la ci am tamit ci kanam Bombardier avantage bi mu ci am mooy moom booy set mooy li ma la wax sànq amul lu muy gagné amul lu muy perte mais bu fekkee Reug Reug jéemul lu bari Bombardier war na ko mën a cadre dox ci kawam ëmb ko jéem koo xeexloo pour jéem koo charger coup mu jaxasoo wala mu song ko songu baaxul mu jéem koo def nu defoon Modou Lo nguufaan ko parce que Bombardier attention boo ko songee songu baaxul du la delloo te da lay yokk ci biiram bu la yokkee da lay nguufaan bu la nguufaanee poitrine bi la lay teg parce que am na doole ci kaw bu la ko defee boo xoolee ni mu defoon Modou Lo yóotu ngemb bi jàpp droitam di yóotu gauche bi Modou Lo di ko bëtt mu plaqué ko delloo ko kon Bombardier bërekat la tamit Reug Reug noonu maytu benn affaire maa ngi dégg am ñu bëri naan Bombardier mag la Reug Reug moo ko mën Bombardier neexul mën ndax xamul tax ñu fi gën a ës la daan de non Bombardier day aisé wu ci làmb sax Bombardier mooy seul mbër boo xam ne du track heure bu arbitre soufflé mi ngi ànd ak sang-froid am kon kuy bëreeg moom dafa laaj nga jël ay matuwaay yu mat sëkk mais loo ci mën a dégg mooy Reug Reug dama ne la bu bëggee génn si Bombardier te du ci am jafe-jafe mooy na ko song lu ko dalee si ngemb li jëm si suuf waaw te mu song ko song bu wóor tamit foofu la bëre ba ne foofu la bëre bi nekk ci moom parce que ndoxtu la war a bëreeg moom ndoxtu mooy jéem a doxloo Bombardier mu bougé mu song ko balaa muy tegaat tànkam nga xam ne poids bi day wàññeeku te ndoxtu la day ànd ak xeex bu sax non déggoo li ma la xeex bu saxee Reug Reug mën naa am lu ko metti Reug Reug warul xeex ak Bombardier xeex bu sax benn même bu Bombardier nangul yëngatu benn taf gauche déplacé wu heure bu jógee mu ne jay ci kawam te bu koy song tamit dafa war a wóoru loolu moom mënee na ko sax mais nañ ko koy dolli mooy buy song ji Bombardier na ko song lu wóor te na ko song ci kiwis bi jëm ci tibia bi bu ko songee ci kiwis bi yàgg fa sax Bombardier mën na ko mbot ndax Bombardier day mbot ci ñaar tànk non premier song bi dafa war a wóor buy dem moom Reug Reug mën na song gis naa ko day song bu baaxul mu génnaat rapidement mais Bombardier dafa doon koo xam ne boo koy song mi ngi calculé bu lay gis doo dellu da lay fàq ni la lay dugalee ci biiram heure boo duggee nag doo génnaat ndax da lay boof waaw loolu moom dama la koy wax fii ko su baax foofu laa duggee yow tamit ci combat bi nga ne 1er janvier la
diggante Modou Lo ak Boy Niang tey soo indi woon Boy Niang ne ko kaay bëreeg Modou Lo lan nga koy bëreloo. non bomba kii astafurlah Boy Niang tey ci Modou Lo moom Boy Niang tamit dañ lay wax Modou Lo boo seetee ci combat bi Modou Lo def na li ko waroon lépp te booy seet Pikine Modou Lo dafa teg 16 Pikine daanaguñu Modou Lo de xam nga gars yaa ngi tooñ sax naan Modou Lo mooy adjoint maire Pikine waaw tey bu daanee Boy Niang kon dañ naan Modou Lo mooy maire Pikine kon ni Boy Niang nekkee maire Guédiawaye Boy Niang moom loo waay waxati xam ni jeexal na waa Guédiawaye léegi nag Modou fi mu toll nii bu daanee Boy Niang sànni leen karawaas boo xam ne dootuñu ko sànniwaat ba mukk léegi nag Boy Niang li ko war mooy loolu lañ ko xamee sax moom fulla ak fayda ba pare am na lecture ndax lecture jeexal na combat non si parce que Modou ku ko mënul liir xamoo fu mu jëm mënoo koo daan mais su Modou ñëwee taxaw nanguwul dem non Modou loolu bëriwul lu mu koy def xamul tax Boy Niang moo warul may sax Modou di taxaw di ko xaar te Modou du ko xaar attention Modou nekkul kuy xaar fii kenn Modou déggoo li ma la xam nga Yékini waxoon na ko fi gars yi mer gëwuma daan laa gëm loolu wax la Yékini waxoon na ko fi gars yi naan non dafa naagu loolu du naagu parce que boobu daanuwul kenn daanu ko waaw donte ni Modou Lo eggul foofu sax mais gëj na daanu te dafa gëm ni moom ku muy bëree rek da laa war a daan ba keroog muy daanu. kon Boy Niang nan la mën a nan la war a ñëwee. Boy Niang buy ñëw garde bu mat sëkk lay indaale ci Modou ndax Modou moom lu waay waxadi ak loo gaaw soo gëmmee mu dóor la te doo fayu soo gëmmee mu dóor la te doo fayu Modou day arrière di dóor di dugg di dóor waaw buy dugg mën nay dóor buy génn day dóor te heure bu la dóoree mi ngi lay xool heure bu la dóoree nga jaayu mi ngi sa kaw boo xoolee tout récemment yàggul bi Ama sëkkatalee ko def gauche mu teggi tànkam Ama def gauche mu teggi tànkam bi Ama ne jay dafa freiné dóor ko crochet droit xool ko Ama jug mu dàq ko bi mu ko dàqee mooy ko mu xalaat parce que il est intelligent nañoo xam ne dëgg nit mënoo ko chargé coup di ko bàyyi muy récupérer si la ko sëkkatal ko ba lii am kon Boy Niang su ñëwee war naa mën a xool ni muy demee ci kaw Modou Lo parce que Modou du ngaaka te du mag boo xam ni gars yi mën nañ ko ñëw taxañ ko rek sànni ko fële déedéet seen mag la rek nit ak tofoom la. ndax gisoo Boy Niang buy dox si kaw Modou Lo woon na ko mën a dóor crochet gauche crochet droit bu dal wala. non Boy Niang xeexkat la mën naa dóor ku dul Modou Lo mais Modou dama ne la boo xeex ak moom da ngay vigilant parce que Modou ku ko dóor mu fayu. ndax Boy Niang bu xeexee du ibbi bëre Modou. non si parce que Boy Niang mënta ñàkk bañ a xeex ak Modou parce que Modou ku bëreeg moom bañ a xeex bu lay daan doo ko yëg loolu moom dama la koy wax Modou ku bëreeg moom bañ a xeex wala nga moytu ay loxoom bu lay daan doo ko yëg boo xoolee Balla Gaye problème yi mu koy indil mooy day daw mu sarté ko ku Balla jàpp ko ñu daw wëri pënd bi lu waaye am jël donte ni Balla ak Boy du ñu benn mais Boy Niang il est intelligent war na mën a cadrer Modou Lo te am na staff boo xam ne tamit xanaa dinañ xam li Modou Lo mënee xam fi muy bañ parce que mbër moo gis am na lu muy bañ déggoo ma ne mbër moo gis fii am na lu muy bañ làmb géej la kenn du ko kamal kenn mënu koo këmmal koo ko dégg mu wax la rek boo ko ñemee ne ko sa waay xoolaatal sa wax làmb da nga siy bay sa waar rek ba yam fi nga yam keneen ñëw jëlee fi nga yam yow def loo xam ne defoo ko woon da nga naan ndeka làmb kon amoon na li fekk amoon na fa. la maa la gën a xam làmb na ko bàyyi ba dimanche. non ne ko bàyyil ba dimanche te maa ngi pare naa koo ko dégg dimanche jotagul bu dimanche jotee bu mbëri sumeeku ci la ñu xamee ne ku pare ak ku parewul làmb jarul wax ju bari de bu takkusaan bi jotee ba mbëri sumeeku doxali ñu dox ku xam sport di nga xam kan moo ci nekk daan nag moom ci loxo yàlla la nekk mais dama ne la Modou ak Boy Niang ku ne mën naa daan moromam mais Boy Niang mooy l'essentiel bi mooy Boy Niang moo war a daan Modou même bu dul li mu daan waa Pikine parce que tey li ñëpp bëgg moom la bëgg te Modou ko yor mooy dégg titre roi des arènes. ndax dana yomb. non du yomb déggoo li ma la wax Modou Lo amul kuy bëreeg moom muy yomb non nañu wax dëgg il faut dire la vérité Modou tey bu doon bëreeg sa mbër dama koy xamal ni carrément yaa ngi bëreeg ki gën a naqaree bëreel ci làmb loolu ku ko bañ a ku ko nangu Modou tolul nit ñi mais bis boo ko jëlee su solu kaane la du bàyyi ba keroog muy daanu mbaa mu lay daan day joxe kon ku ko jël da nga war a indi fulla ak fayda gu mat sëkk ak jom parce que làmb loolu la laaj fulla ak fayda ak jom ku ko amul ñett yooyu ku ci bàyyi benn ci làmb sa làmb day sooxe bañ a déglu yenn détails yi làmb amul détails yi na gars yi bàyyi wax ji te jéem a dem bëre ji loolu kese moo fi nekk tamit quoi waaw. voilà foofu nag laay duggee pee tey yaakaar naa le 28 tamit ikii jaxaay am nañ journée boo xam ne journée bu rëy la diggante Boy Seye ak Anaconda côté préparation foo lañ ci toll. waaw loolu moom ñu ngi siy liggéey mais dañ ciy def code quoi. ah di tax ngeen ciy def code. adversaire bee toll non day adversaire bi lool nañ ci wax mais nii dañ ciy def code. waaw parce que xam nga rek ñi ngi waajal parce que sëy xam nga dafa am fu mu jugee dëgg la sax si victoire la jugee mais dafa war a am fu mu war a dem fa am fu ay moroomam nekk ci benn palier bu ñu taxaw mu am benn retard bu ndaw du ñàkk jomam nag wala dara quoi parce que tamit jaam ak pexem yàlla ak dogalam
waaw mais amaana am na benn saison bu mu toog bëriwu ko ay moromam xaw koo jiitu tuuti mu war a dem dabe ji sëy bu demee bay jël anaconda pour bëre ak moom am na lu tax. dégg ma foon seen diggante ak Pape Thiam. non jëloon nañ Pape Thiam tamit xam nga am lu ci am. lu ci am lan est-ce que mën nga ko leeral. non li ci am moom garaawul parce que ñun pare woon nañ pour Pape Thiam mais biñu demee ba ci biir Pape Thiam pare woon na pour Boy Sey mais il paraît que dafa am promoteur bu ne Pape Thiam bi muy blessé di toog 2 ans xaw ma ñaata bëriwul dafa toogaale woon ak avance am te beneen promoteur moo ko tëggoon léegi nag jafe-jafe boobu moo ci amoon loolu moo yàq combat boobu quoi waaw détail yooyu moo ci amoon xam nga yàlla baax na tey Sey jël na avance promoteur bi wër nay adversaire ay moroom Sey comme ci laaj ngay wër loo tey ñu dal ci anaconda Sey da koo jël pour dabi ay moroomam mais tey bu làmb jaaroon yoon dëgg tey instant bi ñi ngi wax sax ay Sey Boy Niang pourquoi pas du xaar diggante boobu parce que kon ñoom la toll te seeni moroom la Sey moom ñoom soq ñoo départ andoo ñoo bokk benn année bi ñu ñëwee Sey ak soq bi ngay gis ñoo bokk benn année bi ñu ñëwee bokkoon yoon Sey dem na ba am 10 combats kenn daanu ko 11e combat am la ko njaag la magistrat daan te kooku daan ko c'est normal mu daan ko mu jugee ci tamit defaat ay preuve am di ñëw parce que nit mënoo am 15 combats am ci 2 défaites benn sans verdict espoir bëri nañu ko amul fii kon moom champion la lambam tag-tagam du ay daanu wala ay nangam wala dara lu yàlla tudd ci dessin am la daal maanaam lu mu war a dund la mu dund ko ñoo ngi ci liggéey ak moom nag mu dem dabe ji parce que am na jom am na ful am na fayda te Sey yéen gis nga jëloo leen ko mais boo xoolee xam ne mi ngi liggéey kon dañuy ñaan yàlla yóbbuñu si le 28 ak jàmm ñu dugg si bisimilahi rahmaani rahim génn alhamdulilahi rabbil alamin. est-ce que mën nañu xam ne turandoom ba tey mi ngi saytu écurie bi wala. waaw loolu moom ndax duñ avant moom wax dëgg yàlla bi muy dem bàyyi ñoo ko écurie bi moom bi mu demee lu ma ko wax danaan ma écurie baa ngi noonu yaay noonu écurie baa ngi noonu yaay noonu. loolu daal ba mu ñëwee nag. ba mu ñëwee tamit mooy loolu gisuñu ko yoonam bële passé ñëw na fi ba dem ñëwul ci écurie bi mooy bële passé bii nag démb wax dëgg yàlla. ñëw na fi quoi démb la fi ñëw bi mu fi ñëwee léegi xaw ma nag ñaata jour la fi def xaw ma ñaata weer la fi def wax dëgg yàlla mu nekk suma waaye ñu àndoon di liggéey mais ci côté écurie bi moom su fekkee écurie bi moom soxlaal na ko moom quoi moom wax dëgg yàlla gisuñu maanaam ci écurie bi ba mu fi jugee ba léegi maanaam gisuñu fi loo xam ni taxawaayal boo xam ni man sama wàllu bopp lu mu ci def loo xam ni man neex na ma quoi xam nga balaa may wuñ ko xëy na nit ñi yamuñu mais bu demee Espagne ñëw premier jour li mu war a def même bu ñëwul war naa mën a ñëw saytu wala mu ñëw waxtaan foo leen toll ñu wax suñu bilan wax ñu ngi fii wala lii wala lee mais yoonam bu njëkk ba bi mu fa ñëwee boobu moom carrément dafa bàyyi woon làmb ndax loolu la déclaré woon mais yoonam bi nag gis nañ ko mu ñëw na fi démb takk fi ngemb bi mu ñëwee sax dafa guddee ndax ñëw na fi lu gën a guddi lii fekk na ñun ñu entraîné ba pare mu dawal motoom ñëw fi bi mu ñëwee fekk na fi Maama Lamine ci préparation combat la nekk mu jël ko def ak moom benn genre test ndax boobu fekk na ñu liggéey loo booy ba booy bi sonn mu testé ko waxul dara ñëw na nuyoo def acte bu rafet. te benn jafe-jafe amul. non ñun ak moom. non ñun amaguñu ak moom jafe-jafe de parce que waxuñu dara ñun it waxuñu ko dara jafe-jafe moom amul suñu diggante ak moom waxuñu écurie bi nag ci turam la nekk bi muy dem man la ko bàyyee yeneen détails yi si nekk nag yooyu jarul wax parce que egguñu foofu. waaw parce que waxuñu dara newuñu wow na newuñu tooy na ñu nit newuñu ko wow na newuñu ko tooy na parce que suñu nit la quoi wax dëgg yàlla bi muy dem bàyyi nañu écurie bi saytuwul écurie bi deful dara lim fi nekk ba mu daan def tamit làmmiñ waxul dëgg day wax fenn ay jamono bi mu fi nekkee boo di bëre boo waxee boo demee ci moom ne damaa bëgg a ñëw si écurie bi lim daan wax looloo fi nekk ba léegi demal ci baara la lay wax man moomu écurie bi mbër laa fi kon ñëpp te donte ni écurie bi su turam la nekkoon ci jamono boobu loolu la lay wax ba ni mu demee bu fi nit amee jafe-jafe sax lijjanti numéro ba envoyé ko vocal Espagne dala naan sawaay boo leen bëggee nekk ci équipe dem leen ngeen xool li neex baara ngeen def ko li ko naqari ngeen bàyyi ko. moom daal dem na ba tey collègue moom mi ngi koy wéyal. waaw mi ngi ko doon wéyal mais nii ñëw na mais daal wéyal bi bëggoon nañ moom ñuy gis moom maanaam participation am ci école bi même du def ñun man école bi déggoo li ma la wax maa ngi ci ànd ak ñi ma war a àndal te baat boobu moom moo ko doon wax bi ñuy doog a génn Kër Massar Mbooloo di samp équipe bi Sey moo doon wax naan nañ dem toog suñu ruq xaar fa yàlla ak waay yàlla yi man ci loolu laay dund maa ngi fi ànd ak ñi ma war a àndal ñuy xaar yàlla ak waay yàlla yi te ñu ngi ñu fi fekk manqué wuñ dara boo déggee manqué wuñ dara nag mooy dara feesul suñu bët ñun dara feesul suñu bët boo fi ñëwee li école yi di am nañ ko am nañ ay gants am nañ ay pawo am nañ lépp lu mbër di soxla ñun yor nañ ko du dëgg kon tamit kuñ ci fekk si tamit dañuy jël mais kuñ ci fekk suul tamit fa li laay xam du quoi ñun ñu ngi bay suñu waar ba keroog yàlla di ñëw ak li mu ñëw en tout cas daal li ma la waxoon laa lay wax moom li mu waxoon ñun ci loolu la ñuy dund ñu ngi ci équipe bi xaay yàlla ak waay yàlla yi voilà noonu la demee. ñun ñu ngi lay jaajëfal père. waaw lay tàggatoo. waaw li may tàggatoo mooy di ñaaxaat xale yi nekk ci équipe bi rek parce que nit boo bëggee dara da nga koy wane parce que ñun ñi dañ leen di gunge rek
amul benn 100 francs boo xam ne amagum nañ ko fii nekkul nag maanaam boo déggee ñuy wax mooy maanaam gisuguñu fi loo xam ni tey mën na jar ñu toog fi mais nag séentu nañ ko fi parce que ay xale la ñor te tey mën nañ fi xëy tey Boy Seye mii numéro 2 mi mën na fayeeku 100 millions kon ñëpp te boobaa ñun dañ ciy gis suñu bopp te loolu la ñuy xaar mais pour l'instant nii topp ñu fi benn mbër dara ndax benn mbër bi fi gën a seer Boy Seye numéro 2 la mu néew mu bari boo amee dara dina ñëw bokk ak ñun lu dëgg yenn saa yi nga ñëw mbëri li ñu nekk xale yenn saa yi nga ñëw benn mbër mu yëkkati 5000 may la nga xam ne moom tey xëy na boo amee million dina la jox yenn saa yi nga ñëw nit jox la taw ne la kët jël si avance loolu acte la quoi acte la mais ñi xaar leneen si ñoom tamit parce que ñun wax naa ko fii barki dem ba mu fi def benn réunion ak ñoom nee naa leen topp ma mbër pour plaisir man gëwuma loolu man damay bëgg mbër bu ma yor rek nga jariñu soo jariñoo tamit man it ci biir jariñu boobu damay jariñu parce que nekkuma fi di topp benn mbër pour plaisir aw ma jot boobu di yóbbu mbër avec plaisir wala dara amuru làmb non aw ma jot boobu parce que lii liggéey la dañ fi ñëw pour liggéey bërëbu liggéey kaay la entreprise bi nag bu amee xéewal na si ñëpp gis seen bopp waaw ñun loolu la ñuy xaar ci booy yi di santaat yàlla bu baax a baax di sant tamit waa Kër Massar képp jaxaay ñàgg rab daaru cubu Tiwaan Pël ba ñàgg waaw di sant 100% Kër Massar bi di sant président Pape Diouf di sant ñëpp di sant suñu doyen Baba Seck nga xam ni tey entraîneur bu nekk Kër Massar rek jaar nga ci loxoom ñu ngi koy sant bu ñu demee jaxaay tamit di sant suñu papa Serigne Ndiaye du ma tàyyi di ko wax ma koy santaat bu baax encore une fois nga xam ne tëjaluñu ay buntam benn yoon ñuy dem ci moom muy ñëw si ñun di ñu jox ay xelam ñuy sottante ak moom xalaat ñu koy sant di ko gërëm di sant tamit sama rak sama xarit am di Thiam moom moo nekk équipe jaxaay bennoo di sant coach Pape Thiam coach Cheikhou xam nga coach Sall di sant tamit sama président équipe nga xam ne coach laa koy woowee mooy Mame Thierno ñu naan ko kii ñëpp a ko xam di sant waa école de lutte Boy Seye bi yëpp di sant Boy Seye numéro 2 mi nga xam ni moom moo jiitu xale yi topp ci ginnaawam di ñaan yàlla tamit combat yi ñu jëm muy le 31 décembre journée Mama Lamine ak armée bu organise yàlla nañ ci yàlla may ndam lu sedd guy te incha allah am nañ ci yaakaar boobu di ñaan tamit Seye Anaconda tamit yàlla may ñu si ndam parce que Seye moom ileeru gumba la xameewul janj ak jor bu tàkkusaane ba mu dongali moom ba dem après moom si la gars yi di comprendre quoi mi ngi noonu jëfalaat tamit xel mu sell TV di ko ñaanal yàlla tamit site bi yàlla na nekk dem ba nekk télé bu mag pourquoi pas parce que ñëpp fii lañ commencé yàlla na def boo leen may jël si waat même mu yàgg mu bañ a yàgg yàlla na ngeen ma jël si caméra yoo xam ni day neen caméra lu leer te wóor te yàlla mën na loolu yàlla nañ ko yàlla defal ma leen di jaajëfalaat yéen ñëpp di wax ni Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg lu dul jàmm ko gën ñun jàmm rek lañ xam wasalaam voilà mbokki internet tey yaakaar naan tamit ñoo gisoon tey ñi ngi woon tamit seet si woon Coach Bara te mu doon nit koo xam tamit yaakaar naan tamit nit ko oyof la tamit sax buñ ko soxlaa tamit yaakaar naan dañu koy yombalal naan leen nag yéen mbokk internet yi nga xam yéenay topp seen bi di Xel mu Sell TV comme ni ma la ko daan waxee rek bu leen di fàtte di partager ak abonné yéen service commercial ku ñu bëgg a contacter numéro yi daw suuf boo ñu si woowee mboolem programme boo munti am rek boo ñu woowee boo ñu contacter dañ la defal lu mucc ayib ñu ngi leen ñuy jaajëfal bu baax di leen jox dig daje nag ci beneen gox ak beneen champion ñu ngi leen ñuy jaajëfal bu baax